subhanahu wa taala di seere na amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu nga jur njëriñ ñàkk gaa jaamoo di jur lor ku dul yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñoo ngi julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di seere na mooy jaam suñu borom tey ndawam tey royukaayu képp ku yàlla nam ci moom texe di ñaan suñu way dawli yekk ba sax yàlla leen yàlla yaram te jégal leen ñu ñaan sama bopp di leen ñaanal yàlla ñu yàlla saxal ci am njub ba faaw mbokk yi ginnaaw loolu maa ngi dénk sama bopp di leen dénk nañu ragal yàlla suñu borom dëgg-dëgg ragal góorgóorlu ci yim ñu digal tey wattu di ko yim ñu tere mbokk yi suñu waxtaanu tey ñu ngi jëm ci war may dëkk bii di Touba ak fàttali ndigal yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaqa na ko suñu borom yàggal lool te wéeral ko digale woon na ko mbooleem julli di rawatina taalibe yi ginnaaw bu mu dajeeg mbooleem njaboot yi bokkal Cheikhul Khadim mbokk yi loola di ab ndigal loo xam ne daka digal jullit yépp rawatina ñi dëkk ci dëkk bi te loola mooy ñu góorgóorlu bu baax ci fonk ndigal suñu borom yi jaamu yàlla suñu borom ci góorgóorlu ci ndigalam tey wàcc ñu ko ay tere te xam ne ne lislaam it loola rek mooy dëgg-dëgg lislaam te mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi sëñ bi wax ne ndigal yi ni ko sukkandiku ci sos ko ci li sëñ Abdul Ahad moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhuma digle woon bindee ko ci aw kayit ak ñam bokkaloon sëñ Tuubaa ci jamono ci ni ñu war a sàmmee war may dëkk bi mu mel na loola sëñ bi wax na ne moo tax mu jël taxawaay bii ci mboolem loo xam ne wax la wala muy jëf di dàqonteeg li lislaam jàngale wala muy wuuteeg li sëñ Tuubaa jàngale sëñ bi wax na ne loola kat ñu ngi koy bàyyi loo xel mbooleem koo xam ne yaa ngi yeewoo ci dëkk mu ne maa ngi woo murid yi ak képp koo xam ne ab jullit nga tey nangu ak laa bireen nañu sàmmante ponk lislaam yi nañu sàmmante ponk lislaam yi ponk lislaam yi ne ba sa gën a dëgër mooy julli mu ne nañuy taxawal julli ci waxtu saa bu jotee ñu di ko def te di ko def biiram ya nga xam ne ca lañ ko taamu muy jàkkee jumaa ya waaye it ñu sàmmante sart ya nga xam ne moom la julli laaj ak teggin yam làmboo sëñ bi ne fi ngeen man di nekk bi bul waxtu julli jotee nee na ngeen bàyyi loola te dem joxe waxtu julli yi daa doon sëñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa wax ne képp koo xam ne julli da kaa soxlaal walis ay mbiram yu nekkoon nee na kooku de dana jariñ ci mbiram yooyee dana jariñ ci julli ga waaye dana jariñoo it mbir yooyu nga xam ne moom la bàyyi woon dem julli kon ci loolu moo tax sëriñ di fàttali ne kon ñu leen bàyyi xel ne kon képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi saa bu waxtu julli jotatee moo xam commerçant nga moo xam maçon nga moo xam loo mën a yëngu saa bu waxtu julli jotatee mbokk yi nañu dalal suñu yëngu te jox yàlla suñu bopp jëfi ay ndigal ba noppi xam ne ni julli du xaj kenn lu wala loolu julli bi war naa gëm loolu war na kaa jëfe yëpp nag bokk na ca sëriñ bi nee na ñu ngi wàccandikuloo ci dëkk bi di fi jëfandikoo lépp lu ñuy naan te lislaam xaraamal ko lépp lu ñuy naan te lislaam xaraamal ko naan loolu ci ab jullit ñu dëkk ci dëkk bi sëriñ bi nee na loola mi ngi leen koy fàttaliwaat bu baax naka noonu xeeti carte yëpp mbooleem jëfandikaay yoo xam ne nit ki ne ci am alal ci lu anam bu lislaam bëgg ab jullit amee alal noona sëriñ bi nee na mi ngi koy wàccandikuloo ci dëkk bi bu ko fi kenn jëfandikoo mi ngi wàttandikoo it tux ak mboolem xeeti tux yi nag yi ñuy jëfandikoo di ko tux moo xam póon la moo xam yàmbaar moo xam lu mu mën a doon rek te nit ki di ko jëfandikoo sëñ bi nee na loolu lislaam moo koy njëkk a tere njëkk sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu di ko tere ci dëkkam bi naka ak jëfandikoo mbooleem xeeti jumtukaay yu koy ñiy foyee moo xam musique la moo xam ay sabar la moo xam lu mu mën a doon maadaama ci am por la yu lay dugg rek sëriñ bi nee na maa ngi leen koy fàttali ne nañ ko wattandiku moo ci ba ci tàcc sax rek ay tàcc kese sëriñ bi nee nañ ko wattandiku ndax loola bokk ci diine ak it
mépp po moo xam ne mën naa yóbbu ci nit ki lu xaraam lu mel ne làmb yi ñuy def mel ne football yi ñuy def xam ne ne yooya ñu tëb ne la football araam na wala ne la làmb araam na waaye dañ naan da lay yóbbu ci lu xaraam li ñu yóbbu ci lu xaraam mooy seetaan football mbaa ngay seetaan làmb waxtu yàlla yi war naa jot nga bàyyi waxtu yàlla wa nekk di seetaan waxtu wa jàll kon bu football araamatoon yi yóbbu na leen ci araam mooy def noona lu yàlla tere te mooy waxtu julli yoon te julli woon moo tax si mi nee ne kon nañ wattu ko ñaar yooyu muy làmb ak football yëpp amul njëriñ ci julli te bal mën na kaa yóbbu sax nag ci lu koy noonu sëñ bi nee na nañ wattu ko mbooleem xeet yi ñuy tere lu mel ne jokki kawar ci suñu bokk soxna yi mees yeeg gere faas yi ci ak yëpp sëñ bi nee na nañ ko wattu ko ci biir dëkk bi nga xam ne loolu lislaam moo ko tere nañu wattu ko yi di sopp seen bind xëy salaaj la sa la mel na yooyu yëpp nga xam ne lislaam daa bëgg ab jullit bu jigéen bàyyi na ko yàlla bindee waaye muul aw yaram suturaal sëñ bi neen yëmul ci di tere neef mi ak li ñuy xeesale waaye day tere sax ku ko jaay ci dëkk bi kon bokki jullit yi fi nekk tey yor tey jaay yu mel noonu nga xam ne sëñ bi joxe leen digal ci ne bu fi kenn jaay yooyu mu tudd léegi dañ ko fi tere nee na mi ngi wattu ko looy col gu rafle gi col gu rafle gi ci bokki soxna yi col bu gàtt gi col bu yaraax gi col bu xat gi yooyu yëpp sëñ bi ni nga ko wàcc ko lool rawatina nag noonu góor ñi xeeti colin yi nga xam ne buy tegtale ñu tegtale dara lislaam waaye aada ñeneen wala melakaanu ñeneen lay tegtale lu bokk ak jullit sëñ bi nee na yéen góor ñi ngeen wàcc ko melakaan yooyu rawatina góor yi naka noonu yi ñu wàcc di fat ci dëkk bi di fat koo xam ne ab saay-saay la ndax dëkk bi am na ci ñoo xam ne ñoo dalal sàmbaabo yi sëñ bi nee nañ waxtu ni ko loolu ku am sa kër boo ko dëkkiwut aaleel ko sëñ daara ba nga xam ne fu mu jàngalee mu dem jàngale fa alxuraanu karim waaye bu ko luy yëpp sàmbaabo yi boo xam ne lii yàq dëkk bi moom ca ña ko jiite lay bokk loolu nañ ko waxtu ni ko baax a baax sëñ bi nee nañ waxtu ni ko di wax ci yoon wi ci tuuru sëñ bi wala tuuru yoon wi loo xam ne amoo ci ndigalu sëriñ bi loola lenn la ci li sëriñ bi tënkoon lii may wax nag du lu yees ñu ngi ko defoon ci 2019 ak mi tegal na loolu ñu ngi ko toon lu yees li taxit ma jëlaat ko tey nii tuddaat ko mooy fàttali dana jariñ képp koo xam ne gëm nga yàlla bokki jullit yi dañu xam ne ab jullit jëfi ndigal ca la njariñam nekk bàyyi tere ca la njariñam nekk rawatina ñu dëkk ci dëkk bi bokk yi dama wax ne ñi ma ko doon waxee keroog aju bi weesu bu ñu fexee rek ba sunu murit wala sunu njullit tegu ci sunu bakkan li ñuy neex ci njullit gi moom la ñuy tiitaroo moom la ñuy manifesté woo li ñuy neex ci taaliba gi moom la ñuy jël waaye li ñuy naqari ci taaliba gi nag wala mu naqari ci lislaam bi duñ ci am sax mbokk yi ñun bu dee li ñu wax dëgg la ci ñun jaay dañ jaay suñu tubaab dëgg la ci ñun kenn ku nekk ci ñun nii te yor kër war ngaa sàmmante tere yi suñu sëñ bi ci sa biir kër tàmbale ko sa jëmm ak sa njaboot yi ngay gis loolu day firndeel ne jaayante gi dëgg la magal yi jàll mbokk yi ak njëkk màggal day gis ne li suñ bi doon tere lépp ngi ñu wax te ku seetlu yi lépp nga set tey man dem naa hôpital Jannatu waaye soxna yi nañ tàmbali waatoon di def seen série di xar seen cër yi ba ca kaw loolu tàmbali na ci dëkk bokk tel bu yi kenn xamul bokk loolu lu doon te doo wax am na ki ma delloo sax xawtul ma wax waaye dama ne daal kii daal naa baxee rek waaye pour wan na leen ne kooku noonu ma nga boot doom kon am na borom kër kon mën naa am kii la am sol nekkul borom kër gam bàyyi ko gis nañ ko te kooku boobu laa yem naa la ab taalibe laa sëñ bi laa yàq mbokk yi nañu waxantee dëgg dañu xam ne l'islam dafa leer l'islam ci boppam ba tax na kon te li ci metti nag nga xam ne moom moo tax sax tey may gën di wax mooy yooyu ñu tere maanaam ñi waroon a jiite bàyyi nga xam ne ñoom lañu tuddee ay sëriñ ci seeni kër la ëppee loolu bokk yi man gis naa ci teg naa ci sama bët ñoo xam ne Mbàkke la sax ci dëkk lañ dëkk
jamono bi sëñ bi teree avant muy am ñaari weer ñetti weer seeni soxna seeni xewit boo leen xoolee la sëñ bi doon tere lépp lañ def te ay Mbàkke la suñ sant di ay soxna bu dee ñees nañ ba léegi nii màggal gi am na soxna su dañ ko appelé ci naan xool leen soxna diggu Mbàkke moo def nii ci màggal gi te lépp boo ko xoolee doo ko gis dara l'islam léegi yow loolu mooy dagg yëg-yëgu yu bare bare ba tax na kon sëñ bi ci boppam moom am na wàcc na nag sëñ bi wàcc na ne bokk yi li mu waroon def na ko mooy digle na tere na yàlla yi loolu la ñu digal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu la gis nga wa maa ala rasul illa al balagh kenn ku ne la yàlla digal mooy jottali la yàlla yónni kon sëñ mu tax wàcc na ku def lim digle wàcc jaana wàcc na ku deful yi moom jaana wàcc bokk nañu ragal yàlla ci suñu njaboot yi coono ko rafet bi ci suñu soxna yi xeesal li moom da mel ne moom soxna yi doo xalaat doo xam ren ñun xam nañ loolu soxna yi dañ mel ne sëñ bi teelul xeesal xawma góor ñun góor ñi la neex ba tax soxna yi soxna mënu kaa bàyyi wala soxna yi dëgër bopp damaa jàpp ne ñun góor ñi ne bi soxla ñun ñii ndax kenn ku ne yaa ngi sa soxla ñun ñi fi kenn ku ne sa soxla yaa ko yëg bis bu defee loolu nag da koy kaas ba mu xanaa mbokk yi day mel ne kon koo gis sa soxna mu mel ne nga ne cell wallahi bul wax kenn xamal la yow la nekk ndax li la neexut soxla si moom da nga ko xeet nangu soxna si muy jël guddi amul kenn ku ñett ñun ñi wax nangu na sa soxna di ànd góor gum tëkk kenn ku ñu nangu bu ñëwee si nag nga rey baa def ko leneen ku ko ci xam nit ñi rek waaw naka moo nag nga xam ne yow mi kii li muy def nii ndigalu Sëriñ Tuubaa la lu ñu tere la ci dëkk bi mu xëy mel ko donte mën naa neex na ci yow waaye nga yow li nga jaay si tubaab def ci yow sa soxna si wul ko def ci biir kër gi nit ñi bokk yi dafa laaj jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne diine dafa tàmbale ci tumuranke bi lislaam yi jeexee nee na bu diine jeex ci tumuranke lay jeex nee na boobaa texe ñay texe mooy ña tumuranke ànd ak diine lii jamono andi du dara ñun li ñu am xam nga joxataan bi ñëw ci lañuy ñëw ñun am nañu roykaay yu ma sëkk roykaay bokk yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ku nga am bokk yi lan ngay xalaata keneen koo roy ci lan lépp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam roy na ci roykaay bokk yi lan moo tax ñu yaafus lan moo tax laa wax li yàlla tere nii nii mënuñu kaa tere suñu soxna yi ndax suñu bakkan yi dañuy bëgg moom ñii ko Sëñ Tuubaa la wax ne matagul at wala at ak tuuti la tuddaan naa yëpp waaye day mel ne sëñ bi doon tere ñi ko waroon a jiite muy sëriñ sa ak seeni doom ak seeni soxna ñoo jiite dëkk si bi doon tere léegi nag taalibe boo xam ne danaan ah ndegam mbàkke yi gis nga mbir diine ni ko ci tere Sëñ Tuubaa du sant gi mu sant Mbàkke maam Jaara Buso di yaayam Maam Mor Anta Sali Mbàkke di waajuram bu góor taxul du loolu moom la topp Sëñ Tuubaa loolu ñu fa ñu xam bu doon loolu kon Maam Mor Jaara la ñuy njëkk a topp la Sëñ Tuubaa ñëw ndax moo Sëñ Tuubaa ñu bokk lépp kon Sëñ Tuubaa wóotuwul deret Sëñ Tuubaa wóotuwul mel Sëñ Tuubaa diine la woote pas-pas la woote moo tax boo gisee ku sant Mbàkke la muy def mu leer lii daa jóge diine wallahi loolu mbokk yi mu tax mukk nga ne dagal la yàlla xaraamaloon kenn mu tax mu dagal ko li yàlla dagaloon kenn te mu xaraamal donte nag ku mënoon man sa jaar ku mënoon na sa jaar ba tax na mbokk yi képp koo xam su ma déggee taal bi nag yëfi ga ndax Sëñ Diw Mbàkke wala sama Sëñ ba loola ñoo am seen biir bopp ndax Sëñ Tuubaa neewoon na yéen ñëpp laa wax moo xam ku mën a doon la nga baax rek la bokk yéen Sëñ Tuubaa mooy kenn ko la nga baax rek la bokk foo mën a sant ak foo mën a dëkk wallahi la nga baax la bokk yow léeg-léeg nga sami bopp nag koo xam ne yaa xam foo nga jëlee moom allahumma la tad'a